maa ngi sant yàlla bu baax a baax ci bim ñu mayaatee xéewalu dellusiwaat bu fii toog ak jëmm ju tëdd gi di ko ñaanal wér-gu-yaram ak guddi fan ko ñaanal liggéey gu mu sumb tamit yàlla may ko tawfiix ak taysiir bu mu mottali ko di sant yàlla ci bés bi nga xamante ne mébét nañ ko ba yàlla may ñu fekkeewaat ko fekkee ko tal ko te mën ko jëmal ñëwoon tey fii Mbàkke ngir ziar la gannaaw bi nga xam ne ñu ngi doon jëmbat garab te mu méngoog ndigal gi nga joxe woon soññ ci taalibe bi bu baax a baax pour ñu am ci taxawaay gu mat sëkk ñu woon sénégalais nag ay fan a ngi nii ci samedi gu njëkk ci weer wu ne ñu génn bokk setal sunu réew ministre yi di ci génn directeur généraux yi di ci génn premier ministre di ci génn man mii président de la république ma ciy génn di bokk liggéey gi ak sénégalais yëpp waaye bii yoon nga xamante ne nawet ñëw na dañu ko jagleel gannaaw gu ñu setalee démb ñu teg ci bés bi tey di bésub ñeenti fan ci weeru août muy bés boo xamante ne dañ ko jëmmaloon ngir di ci saxal garab at gu ne ñu woon nag sénégalais yi ci fan yi di setal ñu boole ci tamit taxawaay googu ci jëmbat garab yi donte at gu nekk dafa am ci dëkk guñ koy defee ren gi ministère de l'environnement ak de la transition écologique dafa tànn Touba waaye ku xam lan moo tax ñu tànn Touba tamit dara du la ci bett ndax gannaaw bi nga santaane ñu am taxawaay boobu daf fi am kuréel goo xamante ne taxawaayam dañ koy rafetlu bu baax a baax muy Touba ci kanam ministre bi wax ne bu ñu waxtaan ak ñoom fekk ñoom am nañu ñaar fekk junni ak juróom-ñett ci ay garab yoo xamante ne ñu ngi pare pour ñu jëmbat leen waaye leneen li ci teggu tamit te ñu lay ci sant bu baax a baax bu baax a baax a baax ñaan yàlla tamit mu gën laa may wér-gu-yaram gën laa may gudd fan ndax bi ñu ñëwee fii nga barkeel benn ci garab ay taalibe yu bari dañ ko def seen yëfu bopp di joxe addi garab ba tax na li waa Touba kanam ci am jotoon am ci ay garab te ñu joxe lim gi sànq dafa gën a bari mu doon taxawaay goo xam nag du taxawaayu xëy na loolu gën na fësal bés bi gën ko jëmal ba heure bu ñu toog nii fépp ci Sénégal nit ñaa ngi jëmbat garab kon ndigal gi nga joxe woon méngoog nag li nga xamante ne moom la gouvernement bi di def ñu boole àndoo ci Sénégalais yëpp xooloo ñu ci ñi bokk ci tarixe gi wala ci tarixe gële xooloo ñu ci ñi bokk ci kuréel gi wala ñi bokk kuréel gële muy pouvoir muy opposition Sénégal lañu woote nañ ci jëmbat ay garab saxal ko ngir defar suñu réew xëy na nag donte xaw na gàtt ministère de l'environnement am na lu mot ci 5 millions ci pépinière ci ay garab yoo xam ne seddale nañ ko te at yii di ñëw bu soobee yàlla bëgg nañoo dem ba li mat 10 millions ci ay pépinière ci biir Sénégal yëpp kuréel yi mel ne Touba ci kanam nag ci sa ndigal dañ koy joxe exemple ci yeneen gox-goxaan yëpp te dinañ ci gën a waxtaan ak ministère de l'urbanisme et des collectivités territoriales ci ñu fexe ba commune bu nekk ci ni ko Touba ci kanam defee fii lëkkaloog ci mairie Touba ci sa ndigal feneen tamit ñu fexe ba commune yëpp am pépinière boo xam ne dina toll noonu wala mu ëpp ko waaye ñu fexe ba commune bu nekk ci buñ ci dee dem fekk ne yow waajaloon nga bés bi ni ko waa Touba ci kanam waajale ndax day tax rek li ministère de l'environnement di def bu ko citoyen yëpp sénégalais yi feeloo ci loolu dinañ am lu ñu bëgg te joxoñ gi nga ci joxoñ digale ko njëriñ rek a ci nekk ndax ci njëriñ rek ngeen ñu ciy woo kon ci cant gi ñu lay sant noonu la ñuy sante ñëpp ñi nga xamante ne wuyu nañu ci woote gi
ak fépp fu ñu mën di nekk te lii ñu dooraat ndax mos na fi am ci weer wu ne sénégalais yëpp bokk jógandoo xam ne réew mi ñoo ko bokk ni ci président de la république amee responsabilité ci liy defar noonu la citoyen bu ci nekk ci foo féete ak ci foo nekk noonu nga ci amee responsabilité pour defar te xam nañu ne ci loolu ngeen ni ñaax ñu den gën a yaakaar ci sénégalais yi gën leen déggal ndax woote moom yàgg ngeen ko def wane yoon bi yàgg ngeen ko def te xam naan sénégalais yi déggal nañu leen moo tax lu ngeen ñu ci gunge rek ñu leen di gën a tàllal loxo ngeen ñu gën ñu gungewaat loolu moo tax ba li ñu sumb rek dinañ ñëw ci yéen kilifa diine yi gën leen ko leeralal ba ngeen xam fu ñu bëgg a dem ndax bu ko defee suñu kàddu néew na fu mu egg lool waaye yéen fu ñu leen wootee ñu déglu leen xëy na dina fekk projet bu ñu tey nii sénégalais yi gën cee jàpp ndax njëriñ rek lañ ci am yaakaar ci réew mi kon sant nañ bu baax a baax di wax na tamit jublu nañu ci xew mu mag muy magal bi soobee yàlla dem rek premier ministre mu ngi woon sama kër ba daanaka minuit di waaji jot te liñ doon waxtaanee yëpp magal gi la mooy naka la ñuy fexe ba ministère yi nga xamante ne gën nañ leen soxla ñu gën a baral seen taxawaay ci liy defar lépp ñu mën a booloo def réunion ci njiital premier ministre ba ci fànn yëpp muy ci wàllu paj mi muy ci wàllu ndox mi muy ci wàllu sécurité muy ci wàllu leneen ak leneen ministère yu mu gën a intéressé ñu toog waxtaane ci benn bés ñëw seet si kilifa yi bokk ak ñoom waxtaan xool li war ñu bu ko defee ñu arrêté solution yi nga xamante ne day ñëw ne gouvernement bi day xëy na ren gi xaw na gàtt sax te niñ ko waajale lii mooy taxawaayam te taxawaay bi yëpp mooy képp koo xamante ne mu ngi ñëw ci bés bu mag bii nga xamante ne sëñ Touba rek a ko moom ñu mën a def seen magal ci nu mu gën a àndeeg afiya ak ci nu mu gën a àndeeg ci jàmm ak ci mucc bu ko defee yeneen at yii di ñëw dina fekk ñu gën a mën a waaj ba problème yi am gën a neew lool ndax farata la ci ñun taxawaay boobu ñu am ko pour gën a ñongalal gën a yombalal nit ñi seen ñëw bi fii ci bés bu mag boobu ndax liñ ci def rek xeeb nañu ko te dinañ ci góorgóorlu lépp suñu këmtalaay kattan ba fi Sénégalais di jóge biir réew ak bitim réew ñëw ci bés bi bu ñëwee mu gis ne que lii ko état warlu ci garantiral ko mu jaamoo yàlla nu mu ko tànne mu matal ko incha allahu rabbi kon lii laa bëggoon rek yëkkati ci kàddu Mbàkke di la sant bu baax ci dalal beeg tawfeex bi nga xamante ne biñ duggee Touba ba tey yëg nañu ne que waajal nañu ko te moom lañ gis ci lépp salaamaaleykum wa rahmatullah alhamdulillahi allazi hadaana li haza wa ma kunna lan nahtadiya lawla an hadaana allah wassalaatu wassalaamu ala alhaadi alamin sayidina wa mawlana muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi yëkkati suñu kàddu te ànd ci ak xeebu ko te ak ñàkk ko mate ngir jottali la kàddu yu sëriñ bi di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba mottali naalam yi nga xam ne am na ko ci lislaam jëpp waaye naal yi nga xam ne am na ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa yëpp suñ borom may ko kàttan ak wér ndax dundam gépp soxlawu ci dara lu may liggéey la ko Sëriñ Tuubaa dundam gépp soxlawu ci lu may jaamu ko yàlla kon comme kilifa gu mat kilifa war ngay xam la la yàlla defal nga topp ci ginnaawam di diglu ay ndigam tey fexe ba lépp lu muy tere yàlla musal ja kon ñi ngi yëkkati kàddu yu nuyoo ak kàddu yu dalal jàmm di ko jëme ci ki yàlla teg ci bopp réew mi mu nekk président de la république Bassirou Diomaye Faye di la jottali kàddu sëriñ bi ak nuyoom ak cantam ak ngërëmam ak mboolem délégation bi nga àndal bépp sëriñ bi di la xamal ne ginnaaw bu mu la dalalee ci Touba
ni ma la ko waxee fee rek ñu ngi lay sant di leen ñaanal bu baax yaa ñi nga àndal liggéey bi ndax xam na cër bi nga sédd Touba ndax bi nga fi gëjee yàggut bi nga toogee rek fi nga jëkk jëw kon na xam nga li mu doon ci réew mi xam nga fi mu toll ci réew mi bis bi itam yàlla def muy bisu mbale ak njëmbat boo xam ne da ngeen ko xalaat di ko def at mu jot ak weer wu jot yàlla defit màggalu Tuubaa gu ma sa jot sëriñ bi daa ko daa def yàlla def na sax moo ko njëkk a taxawul boppam 2008 newoon ci kër Sëriñ Tuubaa gi di ko taxaw ba ginnaaw mu teg ko ci loxol Sëriñ Cheikh Abdou Latif ñu ànd ko moom kon nag bu yàlla defee yéen ngeen am tawféex tànn Touba ni nga ko waxee ci si biir kàddu xam ngeen li tax ngeen tànn ko ndax lu kiimaane am na ci ndax Touba boo demee ci xaddis ba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne Touba sajaratun fil janna wax ne masiratu mi'atu amin nee na garab ga rëy na rëy goo xam ne doxub téeméeri at la mooy keral ñëpp wax ne la fay meññan ma ciy jógee rek mooy dundal ak maam yi mooy dundal ñëpp seen biir kër ca la ñu sor la ñuy def mooy Touba moom la ko Serigne Touba tuddee garab gu ne ci àjjana la kon nag bu yàlla defee ngeen tànnaat bis bii muy ci Sénégal gépp waaye nga tànn Touba defe ko fi xam na loolu ne fonk ngeen fonk Touba ak yëggu ngeen jëg Touba moo tax te ba ngeen toogee ba tey seeni ndaw ñu ngi fi jóg guddeeg bëccëg di gëstu di xool lépp loo xam ne jàpp na ne war ngeen ko mën a jàppale sëriñ bi ci liggéey bi kon mi ngi ñaan liggéey bi nga xam ne sumb ngeen ko te neen xelam dal na ci li tax xelam dal ci it mooy gis na ne seen yitte jëpp liggéey la noonu lu ma ko waxee ci lam ñoom seen yitte jëpp liggéey la waaye neen li ko ci gën a ñor rek mooy diine ji nga xam ne gis na ne mi ngi ci yéen nee na kon nag sant ak gërëm ak ñaanal la rek yàlla dimbali leen ba yaakaar ji nga xam ne réew mépp am nañ ko ci yéen suñu borom may leen kàttan ak wér ba ngeen mën ko jëf yàlla def na it bi sa ndaw ministre environnement ñëwee ci moom Daouda Ngom yëgal ko ne ko fas na yéene njëmbat li ñu def ko fi fa sansa fekk na la ma wax ne ma naa jox ndigal waa Touba ci kanam ñu ànd ci yéen fekkoon na naka jëkk nag sëriñ bi ba mu ko ca njëlbeen bañ ko mosaan def sax moo daa demal boppam di ko jëmbat kon xam na liy njariñul garab kon nag jàppale googu ngeen den ci jàppale ngeen fës ko yéene ànd ak ñoom ak ñi ko àndal rawatina commune Touba Mosquée ci njiital Sëriñ Abdou Lahad Ka ak suñu mbokki Baay Faal ci njiital Sëriñ Amdi Sëriñ Moodu Mbenda mi nga xam ne moom Sëriñ Cheikh mu Sëriñ Abdou Latif ma tuddoon léegi ñoo ko àndoon ngir bëgg bis bi mu bañ a doon rek misaal moo xam ne dañuy jëmbat garab rek bàyyi waaye bala ngeen fee jugee wala tey ñaari fan ak ñetti fan ñu jëmbat ay junni garab na tàmbali nañ ko fan yëpp waaye kon mi ngi koy rafet lu baax di ñaan yàlla àggale ko jàmm ba mu doon njëriñu réew mi doon njëriñu àdduna sépp wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh